أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان والحمد لله الذي أخرجني من الأعادي والأذى والشجن وأفضل الصلاة والتسليم على الذي خدمته تعليمي على الذي أورثني كتابا وخاد للتاليف والكتابا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل هذا وإني حامد وشاكر لمن به تطيب للمشاكر حمدت رب الله رب العالمين على الأمين والأمين والأمين شكرته بخدمة المشفع مستغنيا بسره عن مدفعي مدحت خير الخلق من محرمي إلى انتصاف العام ذا تكرمي لهم تداهي. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ko gis jataayub lislaam bii jataayub Serigne Touba bu tëdd bii ci xar kalam yu ubbiku yu belli yi bokki boppam yi nga xam ne di Serigne Hamsatu moom Cheikh Abdoul Ahad waaye sëñ Modou Xabbaan moom Cheikh Mamadou Fadal nga xam ne mboolem alxuraan ji moom la Serigne bi jël teg ko ci loxoom tey jii ñu ñëw fekk si koo xam ne bu doon ak bokk mu doy sëkk waaye wóor nañu pas-pasam sëñ Tuubaa bi nga xam ne ci la nekk te nekkal leen ci loolaa tax ñu ñëw sëñ Xabbaan nag wax ni mi ngi jël kàddoom di ko jox Serigne Hamsatu moom Cheikh Abdoul Ahad mu yëkkatil ko ay kàddoom ci bis bi nga xam ne mooy màggalu xasida yi ñu ñëw tey jii fekk Serigne Hamsatu fii ci Jaalibatul Maraaxib bi Serigne bi léegi mi ngi may seereel ne waxal sëñ Xabbaan ne ko jëfam juujee nga xam ne mooy jëfam ci jëkk màggalu xasida yi bañ ko sos gileem gi fi jëkk ñëw moo ko andi waxtu wu ne ñu ngi koy wax ci waxakaay daa mel ni sa jëf joojee barkeel na moom la sëñ bi doon seereelu lool léegi nii kon ñu jox kàddu gi Serigne Hamsatu moom Cheikh Abdoul Ahad bismillah. ci turu sëñ Xabbaan bu Cheikh Mamadou Fadel sëñ Hamsa ñu ngi lay nuyu di la siyaar yàgg sa bokk yu baax yi day ñëw ñëpp ñi teew ak ñi teew ba dem ak ñi bëggoon a teew te teewuñu dama waxoon keroog xam naa dama naan salaamun aleykum sëriñ Hamsatu fayal kii ni yoo Hamsatoo di turam muridun daifun ku bëggul ludul ngërëm tey ci doon yaa fi kii di sangam foofu laay tàmbalee sant sëriñ Hamsatu bu baax ci melokaan wu rafet bi ak jëf ju rëy ji muy jàng ak jàngale te moo sos dëkk bi te mooy métier bi gën ci métier yi tamit sëñ tubaab jàngalekat la woon digaloon sa wajut muy jàngale yow ba ma la xamee ba léegi ci la nga nekk jàng ak jàngale kon wàccoo yoon wi te doo ko wàcc kon yàlla na nga teere ba noppi am ndam lii nag ñëpp a ko bokk ndax day lu baax luy jariñ te sa yëngu bépp luy jariñ rek a tax nga di ko def ak bëgg di ñuy jariñu kon nag boo wootee bés bi nii taalibi sëñ Tuubaa yëpp teew ahlu xasida teew dañ ni sëñ bi teew na ndax sëñ bi mooy xasida xasida mooy sëñ bi xasida mooy alxuraan alxuraan mooy xasida min ka ilayka laa ilaa siwaaka rek la ci sëñ bi la jóge ci lay dellu suñu borom la jóge ci lay dellu ndokk nag bi nga ko defee bu liggéey muy sab tool nga di ci xëy di ci gont ñu ngi la ciy fekk si di la ci ñaanal ku ne daam lu ko sëñ bi liggéeyloo lim leen liggéeyloo nag mooy li gën ci liggéey bi jàng ak jàngale xayrun mina dunyaa wa maa fiihaa dañ ñi métier yi gën ci métier yi mooy jàngale dund itam dund saw ñàq moo ci gën te yaa ngi ca tool ya yow diggante tool yi ngay baagante ak daara ji waaw utoo comme xasida bi ñetteel bi mooy xasida ba tey ci daara ji la bokk
kon nag képp ku ñuy dàkkantal ci xasida di dàkkantal ci alxuraan ñu ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ak ci barke alxuraan xasida yàlla dafa leen gudd fan dafa leen wér dafa leen mucc dafa leen yokk dafa leen jariñ ci barke Sëñ Tuubaa ñu ngi bég ci yéen di sant ci yéen dañ ne ñaar ñoo xam ne fu ñu bëgg a gisee am na ku nekkul ci la ko war waaye digganteen bi àgg foo xam ne gisee bi sedd ko yokk ñàkk gisee da ko wàññi suñu diggante nu ñëpp foofu la yem ku ne Sëñ Tuubaa ngay xool ku ne Sëñ Tuubaa ngay siiwar ku ne Sëñ Tuubaa ngay nemmi ko ci morom ja looloo tax suñ bàyyi àgg fa ñu àgg am li ñu am Sëñ Tuubaa la ab dayoom kenn àggu fa du doom du sët du taalibe waaye ku ci rawante rek ci roy ak liggéeyal ko rek nga ko reye waaw dañ ne ku ñaan ñàkk su yëndee am Sëñ Tuubaa àlli suñu borom te day jaay damay bëgg a guddal sax waaye kon danaa fi indi xisa bu gàtt waaye bëgg ma guddal la urid an askura isma du ma tudd tur waaye dafa am ci bokki sëriñ bi koo xam ne sëñ bi daan def at mu jot mu yebal maam Cheikh Ibra wala sëñ ma ndumbe mu sàkkital ko këram defal ko dund mu ni sëñ bi nag li nga nu defal ban man ko danga ko war a defal wax ko sëñ bi ne ko àlli suñu borom laa yor te day jaay moom ma ko yéene naa ko la na waaye mënuma ko ndax àlli suñu borom laay bañ ko waxee kilifa go mu ñëw ci sëñ bi nu la yëkkati bi sëñ bi ñëwee sax daa wàcc basan gi toog ci suuf ñu seq basan gi ñoom ñaar di waxtaan sëñ bi ku la yëkkati moom nanga dogalu suñu borom moom mu andi fii ma bëgg a jaayanteeg jox la sama bopp mu ne ko pays suñu borom fa ma dem gis naa fa sa jëf waaye nag lii àlli suñu borom jaay mu ne kon nag foog nga submi ku bale kër gi root njaq yi mu def ko sëñ bi ne ko booy dem nag na nga yoon wa nga jaan bu ci jaaraat sax fa da nga sangoo ji sa kër na nga sangoo ji sa kër la ko wax waaw ba mu demee amaa mu yàgg yóbbal na lu mat ñeent fukki borom kër ba mu àggee këram mu ngi ànd ak 313 talibé dëkk ba mu jaaroon bañ koy gane ak ganaar lañ day waaye ba mu dëppee nag lañ day te saasa kon ku ñaan ñàkk suñu da ngay am fawul Sëñ Tuubaa nag kon sëriñ Xamsatu maa ngi ñaan xul amin bi jaay sëriñ Souhaïbou bu yow nga am ridallaahi ak xeewal ak gudd fan te wér lool am njaboot guñ gërëm wa salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu boo xoolee ñaar yooyu nga wax muy jàng ak tënbiir mooy defar nit waaw dugg fii di ci mbaar bi xoolee gis nañ nit ñi dal ci defar gi tàmm xam nga bi sëñ Saliou moo ko nette ci daara ji bi mu woo sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Bassirou dee liggéeyloo ci bindee fi biñ génnee xam naa ñëwuñ sëñ bi parce que kuy liggéeyloo ci nit kay ci bindee fi da nga ko jox njëriñ bi bindee fi ñu dëppaat ci sëñ bi di buusante ba bu sëñ Bassirou mu dugg ci biir biñ ko laajee sëñ bi ne loolu maa koy sàmm bu laa leen def loo ku mokk maay duy kon nag yàlla nañ mokk rek ba sëñ bi duy nu kon daal sëñ bi li ma ta wax daal mooy sëñ am seen li mu nekk na ci nekk ñu ne si ñun tam di ko ñaan mu am waaw sëñ am sa xam nga affaire bi bu ku ne reyee ko la ca boole rek affaire bi dox sëñ am sa bàyyam lay rek sëñ Souhaïbou jàng ak jàngale génn ko nun nag maa ngi yow nooyam ak taalibi mooy lii yaa ngi ci biir sax yaa ngi kanasu moo la jig kanasu moo la jig waaw ni defaree moom xam nga doom ñetti dof defaree nit ñi ñu kanasu wuyu ma sëñ Bam moom pour nga jàng ñetti dof yi dafa am foog nga def raatu ak rakkaaju nañ ko def sëñ Tuubaa waaw jaar na sëñ bi defaree nit ñi waaw jërëjëf Mbacke jërëjëf وصحبه الأبطال يا مصلحا سعي بلا إبطال يا ربنا صل صلاة تدفع مفسدة على الذي يصفع مع سلام يجلب المصالح أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان